yow mi nga xam ne bëggoo ñàkk sa jabar wala bëggoo ñàkk sa jëkkër wala bëggoo ñàkk ki nga xam ne yaa ngi bëggante ak moom ndax dafa bari ci jamono ji nekk mën ngaa nekk sax ci sëy fekk rëccugoo ngay sëy ak nit ki takk ko ci farata ak sunna ngeen ni sëy mu xëy rek moo xam ko jigéen ki wala ko góor ki soppeeku wala mu bëgg a bàyyi wala mu bëgg a génn ci sëy bi wala nga gis ne am na ay mbir yu ñu def seen diggante ba nga xam ne kenn mënta gis moromam mu ne leen ne ci jàmm wala nga nekk di ànd ak nit moo xam ko góor la wala ko jigéen nga bëgg sëy am seen diggante nga jékki-jékki rek gis ne am na séparation bu am seen diggante nit ki li mu doon wax sax léegi dootu ko defati maanaam da ngay gis ne day soppeeku yooyu nag mën na nekk ay def-def mën na nekk ay mbir mën na nekk itam jikko nit waaye ñu leen di xamal rek ne li ngeen gis nii lii nekkul lu may liggéey dama leen wax dëgg du man maa koy liggéey en personne ndax tolluguma si yenn âge yooyu pour mën ko def waaye kii sama kilifa la boo xam ne boo xoolee daanaka làq na 75 ans wala lu ko ëpp dégg nga xam ne nag ñaareel damay ñëw di jëflante ak moom si yu bari si li nga xam ne dañ may diis seen ay soxla si wàllu diggante nga nekk sa jëkkër wala sa jabar bëgg kooku noonu dee rek moo leen di tàqali même bu doon wax sax bay bëgg a dee naan damay nangam du dem fenn wala tey jii mu jékki-jékki soppeeku mel neneen wala nangam lépp dana dañ lii moom buñ ko defee ba def ko niñ ko war a defee incha allahu rabi si kàttanu yàlla kooku moom xawma kan waaye kooku moom bu soobee yàlla yonent bi dana réglé dana yem foo ko yemloo moo xam muy ko góor ki moo xam muy ko jigéen ki dina la bëgg dina la jox gëdd dina la jox cër même bu waatul ne damay dem wala maa ngi dem dootuma gisati wala nangam wala mu ne du ma mës a seeg yow wala nangam defal nga xool waaye nag farata ndax ñaareel damay faral di waxtaan ak yéen lu baree bari si benn moo boo xam ne da ngeen koy faral dégg ma koy wax mooy si farata googu nag mooy lan mooy xooluñu luy nit ki di ñu jox waaye dañuy xool itam la mu war a mën a jëriñ ëllëg ndaxte boo defaree diggante bu defaroo rek lu bëree bëri mu ne see meññee ndaxte jàmm su amee si ay diggante salaam tawféex lu muy jur ëllëg maa la day taali si ay yiw ñu mën nañ si amaale mais bu fekkee nit ki dafa jug di def lu bon da ko def keneen loolu bàkkaar bi ñun tam ñu si ëpp moo tax man képp koo xam ne yaa ngi may woo di ma ñaan loolu jëm si wàllu diggante nag ma wax dëgg te su ma la ko joxee na nga ko def si dëgg te bañ ëllëg def ko arme di ko xeexee nit ki dem ba ndoot nit ki sa bopp bu pare di wëlbatiku di xeexam moom boo ko defee doo ko rëccu maanaam di nga dem ba jëmmi jamono si boppam dina am ay mbir yoo xam ne di nga ko nekk di ko jànkoonteeg si ay jafe-jafe te yaa ko teg sa bopp kon nag ngeen bàyyi loolu xel képp koo xam ne nag yaa ngi nekk sa jëkkër wala sa jabar wala ki ngay nekkal bëgg koo takk nga bëgg diggante boobu noonu moom dara du si mën dara nit kooku noonu du dem fenn yaa koy téye moom ko loo waxul ko ngeen déggoo nekk si jàmm nekk si salaam ndaxte loolu moo si am solo waxuñu nga noot nit ki sa bopp ba pare di ko defee fii caaxaan wala di ko fonto déedéet mais li nga si jublu mooy ngeen ne si jàmm kon képp koo xam ne itoo na ko mën nga ñu yónnee message si numéro boobu noonu wala ngeen wooñu fi ngeen nekk nag mën na leen ko jox bu ngeen ko jotee ñu expliqué ni ngeen ko war a defee numéro bi moo nekk 76 605 63 19 am na whatsapp waaye nag li mu si bëgg mooy yow may oo fexeel ba bu ma fen ngeen di jégal ma si kàddu gi fexeel ba bu ma fen wax ma dëgg bu di sëy nga nekk moo xam ku góor ki wala ku jigéen ki wala nga bëgg a dugg si sëy ak ku góor wala ku jigéen nga wax ma ñu xool incha allah rabi ñu def lii da nga ko tegal sa bët da nga ñëw itam seede loolu incha allah kon ñu ngi yem fi ba subaa jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu